parce que mooy suñ référence bi gën a mag te bu ñu waxee loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñ référence bu gën a mag parce que Baay moomu moo ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp bu doxee mu dox bu taxawee mu taxaw maanaam moom mboolem lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ba nga ca mboolem lu mu tere woon moom Baay radiyallahu anhu doo ko sama sa gis nee na sax yàlla ñoŋal na sama bakkan ba kenn du ma gis may def loo xam ne dëppoowut ak sharia bu sell bile moo tax kooku doy nañu comme référence moom nañu waxoon ne wa saahib kulla qarmin haada jamaa shariati wal haqiqati gayra waanin aqa warain wa zuhdin laysa yulfaalihu hamun yazidu ala tafaani na nga ànd koo xam ne dafa am sharia bu ma sëkk ay cëram daf koy teg ci rëddu sharia waaye xolam bi dafay aju ala kulli xaalin ci li nga xam ne moom mooy pay ci sikki doomu aadama yi te sa làmmeñ wi ci lu sa yoon nekkut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku dem bay wax ci yéen tey jullit na nga wax jàmm na nga wax yiw na nga wax lu rafet wala boog nga noppi